salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fii ak feneen tey nag ay risol lañ leen indil ñu bëri dañ ko doon laajte donc recette baa ngi ni indi nañ ko tey suñu ingrédients yëpp a ngi noonu lu ñuy def tout simplement mooy ñëw commencé ci suñu pat ingrédients yaa ngi nii ma bindal leen man dama mélanger ndox ak meew mais yéen su leen neexee mën ngeen def ndox kese sans aucun problème gis nga ko noonu ñu xoromee ba pare bàyyi ba mu baax ñu jël farine bi sotti ko ci d'un coup commencé yëngal énergiquement gis nga paprika bi ñu ci def moo ko jox couleur bu nice bi mu am voilà ñu yëngal desséché pat bi tuuti voilà te ko ci plan de travail bi mel ni ku koy façonné mais dafa tàng donc du coup lu may def mooy teg ko ci benn saladier bàyyi ko mu reposer ma dem jublu ci farce bi am naa foofu sama blanc de poulet dama ko rek mixé ci mixeur bi def tuuti huile d'olive daal di ciy sotti blanc de poulet bi voilà moo ma gënoon gaawal daal di ciy def tuuti soble voilà bu ma defee soble daal di xorom daal di jël suñu ay épices nag daal di ko ciy def voilà épices yi mi ngi noonu ma bindal leen tamit di ngeen ko gis ñu laal poivron jaune rouge tuuti nokkos daal benn kuddu farine voilà yëngal gis nga ko noonu ba suñu ginaar normal ñu daal di ciy def benn kaasu meew voilà bu ñu defee benn kaasu meew yëngal bàyyi gis nga ko noonu ba mu ñor ñu daal di ciy def tuuti confit kaani ak oignon vert daal di ciy def ñaari ngëbu fromage gis nga ko noonu daal di fay gaz bi nag teg ko bàyyi ko muy sedd ñu ñëw ci suñu pat gis nga pétrir ko tuuti xaaj ko commencé daal di abaisser pat bi comme nu ngeen koy gisee gis nga ko noonu am nañ foofu emporte-pièce mais soo leen amul emporte-pièce bu leen am benn problème mën ngeen ko def ak kaas gis nga tout simplement kaas la ñuy jël daal di def suñu ay découpe voilà bu ñu defee découpe bi damay koy abaisser waat tuuti parce que diamètre kaas bi dafa ndaw donc dool du problème li ngay def mooy abaisser waat ko tuuti comme man ni ma def nii rek daal di ci farce bi def ci gis nga ko noonu daal di tëj voilà yomb gaaw moo gën a neex a façonné fataaya normal parce que pat bi dafa nooy donc du coup ça se colle tout seul gis nga ko noonu voilà ñu daal di tëj voilà tëj mu daal di tegu de côté voilà ñu daal di jàll ndànk ci suñu panure am nañ foofu nen dañ koy xorom poobar ko daal di ciy def tuuti meew man soo gisee may yokk meew ci sama ëfu panure c'est parce que mooy tax panure bi gën a oyof su dee nen bi kese panure bi day diis donc looloo tax man dama ciy dolli ndox voilà bu ñu panee ba pare comme ni ngeen ko gisee ñu daal di jàll ndànk ci saaf bi daal di koy saaf bu dal mu doore bu rafet pour chapelure bi panko laa utiliser voilà pour ñu ko bëgg a xam su fi caw moo ma ko jaay voilà mi ngi noonu gis ngeen ko nii suñu ay risol pare na neex la def bay bëgg a dee gis ngeen ko nii yomb gaaw neex lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen voilà bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi merci à Mounas sama assistante bu ñaawul boobu